Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ta'ala ala sayyidina Mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa wahaba li khayra kulli usbu'in biyawmil arba'i barakatul baqi lazi walani nafat li ghayri kulli man khalani. Fulla de bokkul ci di wut lu baax di chercher un bien gis ko wax ni yàlla jox na ko ci bisu àllarba bi lu baax yi bépp semaine. Dieu m'a donné le bien de toutes les semaines au jour du mercredi. Te àllarba ji bokk ci weeru koor wi bokk ci fukki fan yu mujj yi nu ciy barkeelu ci waxam jooju moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. dundul wut fenn lu baax di fi bàyyi lu baaxam, ndax li baaxam yi baax bu bare itam moom lu baaxam day gën, day bokk ci ngeneen. loolu moo tax bëgg a wax ni rek li ñuy tuddee intixaabaat damaa waxoon ci gannaaw ni képp ku bokk ci man ca màggal gi sax laa ko waxoon màggalu daaru lu jëm ci politique bi ak nii ñu koy defee, waaye ñun waxuñu nii ñu koy defee, lii nañ waajal mooy di ko defee neneen. loolu moo tax mooy xiirtal xale yi rawante naa ñu Modou Mamareem ñi tollu ci fukki at ak juróom-ñett, am nañ sax am na ci ñoo am lu ko ëpp, waaye ñoom ñëpp daal ku ci amul woon carte d'électeur na nga ko wuti. li tax nag ma jóg ci àllarba ji di wax lii li ñu ma wax ba tax ma koy wax du ma ko wax, li ma mën a wax daal mooy alxadimiya insha allah dinañu am, bu ci yàlla àndee dinañu am ñaari candidat al muridiya ak candidat al xadimiya. moo tax bay boo ñëpp anticiper comme système bi mën a gut a changer ni ñëpp anticiper parrainage comme dañ koy def, dañ ci wut 124 000 ci turu al xadimiya, góor ñee jigéen ñi mag ñee ndaw ñi ñu âgé ñëpp man koo farlu te jàpp ne al xadimiya dafa war a am ñaari candidat, benn bi Harouna Coumba Ndoffène Diouf lay doon, bi ci des dama koy off duma ko waxagul tur wi, waaye 124 000 parrainage yi moom nañu ko waajal. dañu ne woon ba dañuy wax lu jëm ci lii dem ba septembre, waaye jaru ko. waaw dem li fi nekk moo fi nekkandi, ñun nañu fexe nu ñu ko soppee. waaw mbir mu nekk nag da nga koy waajal, ndax ñi nga xamante ne bi ñooy waajal nawet bi ñu ngi waaj a tàmbali ruuj mbaa am ñu tàmbali ba noppi. loolu moo tax danoo jàng tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. gis ngeen bayit bi ma njëkk a wax barakatul baaxi lazi wala nii, waaw ci baawu bi yawmil arbaa ay ji la ko def. bayit bi ma nga ca xoqal bu kaaw. kon nag nañu jàpp ni réew mi réewum Sëriñ Tuuba la, nanu ko nangu. jamono bu nu waxee rek am na lu tax nu wax, surtout tey àllarbay tey ji am na lu tax nu génn di waxee nii. dara ñun daal le réalisme africain moom la ñuy waajal, waaw bu ko defee képp ku ci ànd ak noonu rek, waaw donc ku ci nangoo ànd ak noonu rek rawante nag ki ne ab murid la ki ne ab murid la. ak murid boo ci mën a doon, boo nee murid bi wala nga doon murid sadiq bi wala nga doon murid sadiq bi wala nabi bi yaa ci war a jiitu. ñun ñëw ñu nan am ak bu noo am déedéet, ñun li ñuy wut mooy ëllëg bu ñu taxawee ci kanam ku tedd kii, looloo tax ñuy naf nafi du leneen wala xëyri yi. wasalaam.